foo mën a nekk julli jotee dal julli waxtu liggéey jotee nga dem liggéey ñett daal la ñuy digal bépp taal bi mooy nangoo jaamu yàlla nangoo liggéey tey fonk say kilifa say waajur seen tiraanga na la gënal sa tiraangay bopp ngay sonn ci ñoom di leen jëriñ waxtu bu nekk fas yéene wàcc leen ci bépp coono buñ doon sonn soo ko defee rek incha allah da nga am seen ngërëm te boo amee seen ngërëm am nga sunu ngërëm yëpp te luñ la ñaanal di nga ci jot waaye bu fekkee ñun dañ laa gërëm te say waajur gërëmuñ la buñ la ñaanalee coono rek lay doon waaye du la jëriñ dara fexeel ba am seen i ngërëm boo ko amee foo mën a nekk dañ la ñee muy ci àdduna ci ak fi ñu jëm bu jaamu yàlla jotee daal demal jaamu ji yàlla bu liggéey jotee demal liggéey nag dafa mënta ñàkk ndax lislaam bi ñu nekk nii balaa nga mën a sàmm lislaam bi mu rafet xaw di nga nangoo liggéey am na ci loo xam ne ci lislaam sax boo liggéey doo ko mën ndax asaka ñu ngi koy santaane boo liggéey doo génn asaka aj màkk ñu ngi koy santaane ñun fi ñu nekk ak màkk sori na sori koo xam ne boo liggéey doo am alal boo amul alal doo mën a dem màkk kon liggéey mënu ko wuute balaa ngay taxaw di julli it faw di nga lekk boo liggéey doo am loo lekk kon ñoom ñoo lënkaloo te mooy tax itam nga mën a sàmm sa ngor booy liggéey di nga mën a sàmm sa ngor waaye boo liggéeyul loo am rek jël boo liggéeyul loo am rek jël te jullit day sàmm la muy jëriñoo sàmm ko mu sell baax na góorgóorlu rek bismillah bismillah